أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبارك دارا جي نيغي لين دي نوي دي لين زيارة دي لين ñaanal jam دي لين ساك ساك سي يان ñaan يالنا يالا بولا ني ديفال جام كون نيغي وون اك ديمب نيغي وون اك يين سي سونو تيري بي دي مخالق النيران فاتح الجنان ñu yessi won ci señ bi di la wax ne kep ko xamni bëgg nga yegg ci yalla nga fexé japp ci yonenté sunna ci yonenté bi lool nak li la koy may moy nga takko ko xamni kuy top yalla la ci zahir ak ci batin ta du jeng mukk wala fi yoon nga xamni dana la wom mat ci jëmele ci jaamu yalla ak ci xam xam dana la yar ci bayyi aada tayit neena fa kullu man kep ko xamni atazal beruna nak habla wusulihi jek bala mo yegg ci yalla mune walam yurabbihi tayaruko murabbin aji yar jo xamni khat kamul ku matla fayna honaka mom yakhudu magay khus fi bahri rada ci geejuk alkande wala yaji du jele minhu ci geej ga sayun dara abada faw li anaw ndax mom yaqulu dana ko wamat ash-shaytanu shaytane wa nafsu ak bakanam wal hawa ak banexam muné kama abanu niñ ko léralé muné wal ya'laman na xam kul zakiyin bepp aji ñaw wa balidin ak bepp aji lendam xel anna lazi naka ka xamni yukhalifu magay wuté al haqq dëgg muné faridun kuñu rebb la muné kuñu dakku la ci yermane yalla wal haqq dëgg batul abdi moy tamblib jam bi tax bi tawhid ci tawhid wal fiqh ak fiqh mune an tasawufin wal tasawuf majid bay aji mag mune muntahijan di aji sunna wo di aji ngero mune mazhabal ahli sunnati muy manam yonu ahli sunna ma'al jama'ati an nak boloma mune watilkal jinn mune watilka lolo day aljunnatu moy lay wax mune fasari'u na ngeen gawtu lil ilmi jëm ci xam xam ajma'ina mbole sen li wati zul jalal ngeen jëmmi borom mag gi mune khasidina ngeen djublu ci li wati zul jalal ngeen jëmmi borom mag gi mune qabla tasadduri ñeuk bala ngeen laleku mune wal infiradi akuk weto bi nafsi ci sabab wal wala tuba wal ittiba'i ak top fi tamadi ci ak we ci weyele mune izzulumatun bid'atin gir lendami bid'a mune i'tiqadin mune ak pas pas la takufu dana fek anwaral ay leer yo xamni anwar atiba'i leer top yalla alhadi leer top alhadi aji jubja aji jubale ja mune waman kep ko xamni nahakum tere na len ani ta'allumi ci sak xam xam fa nahyu terem ga day ila darali ci reer yun tammi def nako askanere ila dalali ci reer mune is kullu man da kep ko xamni fiza mana aterana fiza zamani ci jamono ji ñu nek mina taallumi ci xamlu fayna wonaka mom daa bayina yoon wa muni daa ma ngay wote li bid'atin ñel bid'a muni shani'atin bu ñaaw sax li zil amal ñel borom jefti muni innal in lam yakun su fekke nekul sha bahu diko jaxaso ak mom il saba in lam yakun nem nekul bil ilmi ci xam xam saba ho dana jaxaso ak mom xalal ak yaqku mune fal ilmu xam xam wala amal ak jef jawharani ñaari ngalam lañu mune yajdu bana danañu ñoddi li xeyre yi daara ni ñeel yiwi ñaari keer yi mune wa asrafun aslayni bëgëna tedd ci ñaari ciosan yoy nak ilmun moy xam xam xudima bo xamni jitalef nako mune kama atani mu dikke bi ci mom hadithun
hadith ba nga xamni khat sama kawena is kullu amilin ndax bepp aji jef bila ilmin ci ludul xam xam yura bo xamni gisef nako ba sa'yuhu jefam jede misla habay dafa melni fënd bo xamni nusra dañ ko jëri muné waman hawa kep khulaqna mu ilman xam xam wala say amalu tud jef bi ci mom fa innahu naka mom himarun bam la bo xamni yuhmalu dañ ko sef kon mo wax ni ku bëgg yegg ci yalla dal da ngay top sunna ta and ak ko xamni borom manam kulay womat la jëme ci aw yiw jëme ci jaamu yalla te dila terelo te dila tere luy xétok bida mune waye kep ko xamni nak ber nga saw yoon bala ngay yegg ci yalla nga ber saw yoon mune ta kenn ko xamni aji yar la jo xamni ju mat yarula muni koku day ma ngay xoo ci geej go xamni geejuk alkande la tanena du fejele dara mukk ci aduna muni ndax koku day setan en koy womat ak bakanam ak bané xam nonu day lañ ko léralé néna kep ko xamni aji musla wala aji lendam xel muni na xamni na li nga xamni ki nga xamni dafa wuté ak deug day koku day kuñu dakku la ci yermande yalla muni deug nak moy tambalit jam ci tawhid muni ak fiqh ak tasawuf muni ngay gero ngir mo xamne moy ngirum ahlus sunnah muni andak mbolo ma lol de moy lay wu leer wi muni na ngeen gawtu jëm ci xamlu yeen ñepp ngir jëmmi borom magge ngir djublu ci jëmmi borom magge mune bala ngeen di won yoon wi ginnaw wala ngeen di wër ci seen yoon wëto ak seen bop mune ak ñi leen di top rek mune ci wëyele mune manam ngeen fexé dal top ci yoonu dëgg wi yoon ngir jëmmi suñu borom ngeen djublu ci jëmmi suñu borom bala ngeen di wër ak seeni top ak ñi leen di top wala bala ngeen di woné ginnaw di dem seenu yoon di aw seen di jaar seenu yoonu bop mune dal na ngeen fexé ba teggu ci yoonu deug bala ngeen di dem ak seen bop bala ngeen di ut ñu leen di top wala ngeen di dem ak seen bop ndax neena lendami bidaaray pass pass la bo xamni da fay fek léré top yalla léré top yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mune kep ko xamni nak téré na len xamlu mune na ngeen xamni day téré bobu mu len téré day daf len di jëme rek ci réer yalla ci réer ndax kep ko xamni ma ngay téré xamlu ci jamono ji ñu tollu mune koku day ma ngay woté ci bida bu ñaaw ndax jëf mom su fekke andut ak ko xam mune bu boba yaqku da cey dugg rek neena ndax jëf ak xam xam mune ñaari ngalam lañu yo xamni ñaari wurus ngalam lañu yo xamni dañu ñoddil ab nit mbolem teranga aduna yi mune li gëna tedd ci ñaari yoy nak ci ñaari ciosan yoy moy xam xam mom lañu wara jital nonu lako hadith ba diké mune ndax kep ko xamni ma ngay jëf ci andut ak xam xam mune koku day jëfam joju day mi ngi melni pënd buñu jëri muni kep ko xamni la xana xam xam tay du jëfé xam xam bobu muni koku day mbam la muñu seuf rek kon ñu yemandé fofu tay ci sunu darsu tay ba ëlëg ak jamm inshallah yalla na yalla defal ñu ci dëgg ak top wa assalamu alaykum wa rahmatullah.